أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV. ma fàttali fekkee c'est la première fois nga tombe ak suñu vidéo ma fàttali canal bi dañuy faral di fi joxe ay leçons li jëm ci lugatul arabia. saa ñu ngi ci matière lugatul arabia mooy langue arabe moom la ñuy jàngaleegum. incha allahu rabbi bu ñu paree ci matière bi dinañ jël yeneen matière yu ci mel ni ilmul sharia wala ilmul luga ilmul balaaga ilmul mantiq musdar al hadis ilmul arud ilmul mawaris yooyu yëpp incha allahu rabbi nañ ko fi jàngale waaye par benn matière la ñuy jël. matière bi bu jeexee incha allahu rabbi nañ jël beneen matière. bu fekkee tamit c'est la première fois ngay tomber ak suñu vidéo ñu ngi lay ñaan nga dooleel chaîne bi mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mun see jot. tey nag ñu ngi leen indil mooy suñu juróomeelu exercice gis nga moo tax mu ne daa fi amakin al xaaliya min jumal al aatiya damiran munasiban huwa hiya hum hunna. tey exercice bu ñu fas yéene def mooy daa wax nañ def ci place yu vide yi mooy fii la amakin al xaaliya daa na nga def fii amakin al xaaliya mooy ci place yu vide yi. place yu vide gis nga mooy yi gis nga fii yi mooy place yu vide yi. nee na nga ci def daa na nga def fii amakinil xaaliya mooy place yu vide yi min jumalil aatiya mooy jumla yi di ñëw mooy jumla yi nekk ci suuf. na nga ci def damiram na nga ci def damir munasiban damir bu ànd ak moom. gis nga place yi vide yépp na nga indi damir munasiban mooy damir bu ànd ak moom. damir yi nag ñeent la mooy huwa jàng nañ huwa fekkente ni dafa góore ngay wax ak lu góor te mu nëbbu danga naan huwa. hiya bu fekkee jigéen la danga naan hiya. bu fekkente ne ay góor yoo xamante ne nekkuñu fi mbooloo boo xamante ne nekkuñu fi nga bëgg leen wax ne def nañ ñi wala dem nañ fële danga naan hum. gis nga hum waaw. bu fekkee mbooloo jigéen la danga naan hunna. bu fekkee mbooloo jigéen danga naan hunna. comprendre nga. huwa bu fekkee kenn ku góor la bu fekkee kenn ku góor koo xamante ne nekku fi exemple nga bëgg kaa jëw wala leneen wala am ku ko ñëw par exemple am ku bëgg a ñëw di ko laaj am ku ñëw di la laaj ne la ana Samba wala ana Demba danga naan huwa ngay wax huwa zahaba ilal madrasati danga naan huwa zahaba ilal madrasati mooy dem na école ba. gis nga huwa ngay indi bu fekkee kenn la ku góor koo xamante ni dafa nëbbu nekku fi nit am ku ñëw di la laaj ana Samba wala ana Ibrahima wala ana Demba danga naan ko huwa zahaba ilal madrasati. bu fekkee kum lay laaj jigéen la danga naan hiya zahabat ilal madrasati. gis nga hiya zahabat ilal madrasati. mu ñëw exemple mu ñëw ne la ana Roqaya wala ana Fatimat wala ana Amina danga naan ko hiya zahabat ilal madrasati dem na école ba. bu fekkee mbooloo nag mbooloo bu góor la mooy ñoo xamante ne ay góor mbooloo góor la mooy mbooloo góor ab benn groupe boo xamante ne ay góor la am ku la ko laaj nanga naan hum zahabu ilal madrasati. hum zahabu ilal madrasati ngay wax ñoom dem nañ école. bu fekkee mbooloo jigéen la danga naan hunna zahabna ilal madrasati. hunna zahabna ilal madrasati. ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax lii mooy différence damir huwa hiya hum ak hunna waaw. léegi nag nee na nga xool damir yi nii mooy huwa wala hiya wala damir hum wala damir hunna nga xool ci place yi xamante dafa vide. place yi xam nga ne amul dara dafa vide am na lu fi manqué bu fi nekk am na damir bu ci manqué da kaa effacé. léegi yow yaay xool ban damir moo ànd ak moom nga def ko ci. kon loolu mooy exercice bi tey li féete fii yëpp ay question la. gis nga lii yëpp ay question la da lay laaj. léegi boo koy tontu léegi benn ci ñeent damir yi ngay tontoo soit nga ne huwa wala hiya wala hum wala hunna
nga doog a indi complété ko ak lii nii waaw comprendre ngeen ah voilà kon ñu commencé fii mu ne man haza rajulu man haza rajulu man haza rajulu ku góor kii kan la ku góor kii kan la ku góor kii kan la léegi ban damir moo war a dugg fii ban damir moo war a dugg fii huwa moo fa war a dugg walla hiya walla hum walla hunna loolu boo ko bëggee xam da ngay xool lu mu la laaj daane la man haza rajulu ki ku góor kii kan la te kenn la ku góor la laaj te kenn ku góor la kon da nga naan huwa ngay indi kon da nga naan huwa mudarrisuna huwa moom mudarrisuna suñu jàngalekat la suñu prof la huwa mudarrisuna di mooy réponse bi kon huwa moo war a dugg fii nga ne huwa mudarrisuna man haza rajulu ku góor kii kan la nga ne huwa mudarrisuna mooy suñu prof la suñu jàngalekat la fii mu ne ayna talibat ayna talibat ayna talibatu mooy ana étudiante yi ana étudiante yi étudiant yu jigéen dañuy wax talibat étudiant yu jigéen moo tax mu ne ayna talibat ana étudiante yi léegi huwa moo war a dugg fii walla hiya walla hum walla hunna lan moo war a dugg fii kon boo seetloo kalima ab taalibaat ay étudiante la kon mbooloow jigéen la te nee nañ fekkente ne mbooloow jigéen la hunna damiru hunna nga si war a dugal hunna kon hunna ngay wax nga naan hunna fil fasli hunna fil fasli hunna ñoom jigéen yi étudiante yi fil fasli ñu ngi si biir classe bi hunna fil fasli ñu ngi si biir classe bi ayna talibat ana étudiante yi hunna fil fasli hunna fil fasli ñu ngi si biir classe bi man bàyyi si xel fii tamit mu ne la man haulaa il fitya man haulaa il fityatu wala man haulaa il fitya man haulaa il fitya xale yu góor yi ñan lañ waxambaane yi ñan lañ xale yu góor yi ñan lañ wala groupe xale yu góor yi ñan lañ léegi huwa moo si war a dugg wala hiya wala hum wala hunna loolu buñ ko bëggee xam dañuy xool kalima fitya jamu fataat jamul fata kenn ki lañuy wax fata mooy kenn ku góor lañuy wax fata bu fekkee mbooloo góor la da nga naan fityatu te lii kon al fityatu kalima jamu la mooy pluriel la mbooloo góor la kon da nga naan hum kon da nga naan hum fil maktabati hum fil maktabati hum ñoom xale yu góor yi non fii la waa fii damaa ju mu ngi ni waa hum abnaa il mudarris hum abnaa il mudarris hum xale yu góor yi abnaa il mudarris doomu jàngalekat bi la abnaa il mudarris doomi jàngalekat bi la doomi jàngalekat bi la gis nga man haulaa il fityatu xale yu góor yi ñan lañ man haulaa il fityatu xale yu góor yi ñan lañ nga ne hum abnaa'ul mudarris hum abnaa'ul mudarris ñoom doomi jàngalekat bi la kon hum moo war a dugg fi damiru hum mooy bii hum abnaa'ul mudarris fii mu ne la ayna taalibatul jadida ayna taalibatul jadida mooy ana étudiante bi bu bees bi ana étudiante bu bees bi ana étudiante bu bees bi mooy kenn
jamu bi la ñuy wax taalibaat fekkee ay étudiante yu jigéen yu bëri da nga naan taalibaat mais kenn ki moom la ñuy wax taalibatun moo tax mu ne ayna taalibatul jadidatu ayna ana étudiante bu bees bi léegi huwa moo fi war a dugg wala hiya wala hum wala hunna kon nañ xool kalima bi parce que lu mu laaj dane ayna taalibatul jadida mooy benn étudiante bu jigéen anamu kon bu nekkee kenn damiru hiya nga siy dugal damiru hiya moo war a dugg fii kon da nga naan bu la laajee mu ne la ayna taalibatul jadida boo koy tontu da nga naan hiya fil maktab hiya fil maktab mooy mu ngi si biir bureau bi hiya fil maktab mu ngi si biir bureau bi mu ngi si biir bureau bi ayna taalibatul jadida ana étudiante bu bees bi hiya fil maktab mu ngi si biir école mu ngi si biir bureau bi voilà mu ngi si biir bureau bi fii mu ne man haulaai nnaas man haulaai nnaasi man haulaai nnaas waaw mbooloo mi ñan lañ man haulaai nnaas nit ñi ñan lañ léegi ban damir moo fi war a dugg huwa wala hiya wala hum wala hunna kon hunna hum moo fi war a dugg hum moo fi war a dugg kon na nga naan hum hujjaajun min al hind man haulaai nnaas man haulaai nnaas waaw nit ñi ñan lañ nga ne hum hujjaajun min al hind hum ñoom hujjaajun ay ujjaaj yu jugee ko min al hind yu jugee ko Inde ñoom ay ujjaaj yu jugee ko Inde lañ hum hujjaajun min al hind ñoom ay ujjaaj yu jugee ko Inde lañ gis nga man haula innaas waaw mbooloo nit ñi nan lañ ñii ñan lañ nga ne hum hujjaajun min al hind ñoom ay ujjaaj yu jugee ko Inde la fii mu ne ayna tabibaat ayna tabibaat mooy ana fajkat yu jigéen yi ayna tabibaat ana fajkat yu jigéen yi fii hunna moo fi war a dugg nga ne hunna fil mustasfal wilaada nga ne ñoom ñu ngi ci biir hôpital bi nga bàyyi ci xel fii tamit mu ne man haaza al waladu allazi xaraja min baytika man haaza al waladu allazi xaraja min baytika man haaza waladu allazi xaraja min baytika man haaza al waladu allazi xaraja min baytika mooy man haaza al waladu xale bu góor bi kan la allazi xaraja min baytika te mu génn ci sa biir kër xale bu góor bii te génn sa biir kër kan la xale bu góor bii nii bàyyeekoo sa biir kër kan la kon boo ko tontu danga naan huwa damiru huwa nga indi nga ne huwa ibnu axi wala huwa ibnu axi huwa xale bi ibnu axi sama doomu mag la sama doomu frère la waaw huwa xale bi ibnu axi sama doomu frère la man haaza al waladu allazi xaraja min baytika huwa ibnu axi fii tamit mu ne la man min ayna haulaai duyuuf min ayna haulaai duyuuf dalaa laaj mu ne la gan yi fan lañuy jóge gan yi fan lañu jóge mooy min ayna haulaai duyuuf min ayna haulaai duyuuf gan yi fan lañu jóge kon boo xoolee kalima duyuuf jamu la jamu zakari salim la kon danga naan hum min ar-Riyad hum gan yi ñu ngi jógee ko min ar-Riyad
Riyad la jóge mooy Arabie Saoudite hum min ar-Riyad ñu ngi jóge ko Riyad min ayna haa'ulaa'i duyuuf waa gan yi moom fan lañ jóge hum min ar-Riyad ñoom ñu ngi jóge ko Riyad ñoom ñu ngi bàyyi ko Riyad nga bàyyi si xel fii tamit mu ne min ayna haa'ulaa'i al-mumarridaat min ayna haa'ulaa'i al-mumarridaat min ayna haa'ulaa'i al-mumarridaat min ayna haa'ulaa'i al-mumarridaat mooy infirmières yi fan la ñu jóge infirmières yi fan la ñu bàyyeekoo mooy ay fajkat yu jigéen ñii fan lañ jóge ban réew la ñu jóge kon damiru hunna nga fiy dugal nga ne hunna min Philippines hunna min Philippines ñoom ñu ngi bàyyeekoo réewu Philippines ñoom ñu ngi bàyyeekoo réewu Philippines gis nga min ayna haa'ulaa'i al-mumarridaat infirmières yi fan lañ jóge ban réew la ñu jóge hunna min al-Philippines hunna min al-Philippines ñoom ñu ngi bàyyeekoo réewu Philippines bàyyi ci xel fii tamit noonu la mu ne la man haadihi al-fataat man haadihi al-fataat man haadihi al-fataat mooy xale bu jigéen bi kan la xale bu jigéen bi kan la xale bu jigéen bi kan la kon damiru hiya nga fiy dugal nga ne hiya bintul mudarrisa hiya bintul mudarrisatu hiya bintul mudarrisa wala hiya bintul mudarrisatu mooy hiya xale bu jigéen bi bintu doom bu jigéen la al mudarrisatu mooy suñu jàngalekat bu jigéen bi moo ko jur waaw doomu suñu jàngalekat bu jigéen bi la doomu suñu jàngalekat bu jigéen bi la waaw hiya bintul mudarrisatu man hazihi al fataatu xale bu jigéen bi kan la nga ne hiya bintul mudarrisatu mooy doomu jigéenu suñu jàngalekat bu jigéen bi la kon exercice bi xam naa fii la wala ñu yokk si bi fii dane xaati jam'ul asmaa al atiya xaati mooy indil gis nga xaati mooy indil jamu mbooloowu asmaul atiya mooy tur yi ñëw yooyu yëpp ay mufradu la ay mufrad léegi na nga ko def jamu tur yi yëpp ay mufradaat la léegi na nga ko def jamu gis nga uxtu mooy benn sœur uxtu mooy benn sœur léegi boo bëggee wax ay sœur yu bari da nga naan axawaat mooy ay sœur yu bari uxtu mooy benn sœur axawaat mooy ay sœur yu bari fii mu ne bintu mooy benn doom bu jigéen bintu mooy doom bu jigéen léegi boo bëggee wax ay doom yu jigéen yu bari da nga naan banaatun mooy ay doom yu jigéen yu bari fii mu ne muslimatun mooy benn jigéen bu jullit benn jigéen boo xamante jullit la da nga naan ko muslimatun léegi boo bëggee wax mbooloo boo xamante ay jigéen lañ ay jullit lañ da nga naan muslimatun kenn ki la ñuy wax muslimatun waaw benn jigéen la ñuy wax muslimatun bu fekkente ne jullit la da nga naan muslimatun bu fekkee jamu la da nga naan muslimatun ay jullit yu bari waaw fii mu ne tabibatun mooy benn fajkat bu jigéen la ñuy wax tabibatun léegi boo bëggee wax ay fajkat yu jigéen yu bari da nga naan tabibatun comme fii gis nga tabibatun waaw mooy ay fajkat yu jigéen yu bari fii mu ne tabibun mooy benn fajkat bu góor léegi boo bëggee wax ay fajkat yu góor yu bari da nga naan atibbaa ngay wax atibbaa moom mooy fajkat yu góor yu bari atibbaa mooy fajkat yu góor yu bari waaw fii mu ne zawjun mooy ku góor ku góor kenn ki la ñuy wax zawjun léegi boo ko bëggee def jamu mooy pluriel da nga naan azwaajun mooy pluriel bi gis nga fii zawjatu mooy kenn dafa jigéen boo ko bëggee def jamu da nga naan zawajatun mooy jamu bi fii tamit fataatu mooy benn xale bu jigéen boo ko bëggee def jamu da nga naan fataatun mooy mufrad bi boo ko bëggee def jamu da nga naan fatayatun mooy xale jigéen yu bari fataatun mooy benn xale bu jigéen boo ko bëggee def jamu mooy pluriel da nga naan fatayatun
fii mu ne kabiratun du bëri kabiratun mooy bëri na wala màgg na kabiratun mooy màgg na lu rëy léegi boo ko bëggee def jàmm da nga naan kibaarun bi wazni fi'aalun sarfu bi insha allah rabbi nañ si ñëw waaw sarfu am na solo lool moo tax nga xam al azwaanul fi'lu sulaasi xumaasi sudaasi yooyu yëpp am na solo wala ay masdara yooyu yëpp dala koy jàngal kon fii kabiratun boo ko bëggee def jàmm da nga naan kibaarun tawilatun boo ko bëggee def jàmm mooy da nga naan tiwaalun bi wazni fi'aalun tiwaalun mooy ñu gudd mooy ñu njool tawilatun mooy kenn ku njool boo ko bëggee def ay njool yu bari da nga naan tiwaalun jadidun mooy lu bees lenn lu bees nga naan jadidatun boo ko bëggee def yu bees yu bari da nga naan jududun axun mooy benn frère boo bëggee wax ay frère yu bari da nga naan ixwatun mooy ay frère yu bari gis nga bi tamit noonu la kabirun kibaarun ngay wax fii kabiratun ngay wax kabiratun loolu yëpp benn la kabiratun ak kibaarun loolu yëpp benn la fi'aalun la bi wazni fi'aalun la fi'aalun dina nekk muannas ak muzakkar waaw ngeen bàyyi si xel fii tamit noonu la mu ne la jadidun da nga naan jududun moom tamit benn la jadidun mooy lu bees bu fekkee masculin da nga naan jadidun bu fekkee lu bëri la da nga naan jududun moom ak bii benn la jadidatun mooy lu fekkente ne lu ngay wax lu bees lu féminin la da nga naan jududun moom tamit jududun la bii tamit jududun la waaw mais nag mufradu bi du nekk benn mufradu fekkee bii la mu annas la bii muzakkar la yooyu yëpp incha allah dinañ si ñëw kon xam naa fii lañu yamalee tey leçon bi haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu